مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من علي بخدمة الرسول. asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon tey ñu ñëw leen ci téereb Sëriñ Tuubaa bu ñu tuddee Silkul Jawaahir fi axbaari saraayir ñi jëlee ko ci Anas ibnu Malik mu ne dafa am benn waxambaane bu mënoon a sarax bu tudd Xalxama bu mënoon a saraxe lool mën a jaamu yàlla lool ba benn bis mu feebaru metti daal di yónni soxnaam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. soxnaam bi ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de sama borom kër daa feebar lool ba tolli sukuraat mu ne ana ay waajuram mu ne mu yebal ay saxaaba Seydina Bilal Seydina Ali Seydina Ammar Seydina Salman mu ne dem leen xool ma ay mbiram ñu yegg daan ne ko wax laa ilaha illallah làmmiñ ñu nangu wax laa ilaha illallah ñu ci sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko yegg nañ de waaye nee nañ ko wax laa ilaha illallah mais làmmiñ ñu nangu wax laa ilaha illallah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ana ay waajuram ñu ne ko baayam de faat na waaye yaayam mag la lool ñu ne ko mu ne wolle ma yaayam daal dikk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal nuyoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa doom ji di Xalxama lu nekkoon mbiram mu ne ko moom de daan na jaam yàlla lu bari daan na saraxe ku mënoon a jaam yàlla sax mu ne ko lu mu defoon nag mu ne mos naa ko mere benn yoon ndax daan jël soxnaam dikk teg ci sama kaw du waay samay tere du topp ay ndiglam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan kon de kooku alquran ndax merum yaay moomu ko meroon benn yoon moo tax làmmiñ ñu nangu wax laa ilaaha illallaah mu yebal Seydina Bilal naka faral ma mat ñu taal ko. yaay Xalxama daan ne mu ko fay law Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama doom ngeen bëgg a taal ci sama kanam loolu de bu fekkee loolu rek man de gërëm naa ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yónniwaat Bilal kese Bilal bu mu demee bu mu yegg si bunt bi la dégg mu naan ko laa ilaaha illallaah si la faatoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy julli ak saxaabaam buñ ko jullee pare buñ ko dencee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax ci kuusu bàmmeel bi daan yéen mboolem saxaaba yi képp ku jël ta soxna di ko teg sa kaw yaay buurum yàlla dana topp loolu naa fi yàlla du ko nangu te loo jàmm yàlla du ko nangu. kon ñi xam ne lii nii dañ cee war a jàng ndax merum yaay moom daa mën a dugal ni sawara. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من